nga juddoo kama kata manga yaroo chama kata manga gada ya Madina suñu yeewu rek dañ koy maasaal am na ñoo xam ne timis gannaaw tàkkusaan lañuy yeewu heure boobu mënoo koo julli timis dañuy yeewu rek sangu rek mbala ñu def seen activité rek maasaale ko dem kooku ñu ne kooku boo ko fekkee muy nelaw danga ko war a yee ne ko jugal julli ndax boo ko bàyyee bu jugee du julli waaye ki nga xam ne nag bu jugee dina julli kooku nag moom danga koy bàyyi mu nelaw bu boobaa nag ñu ne kooku mi ngi ci daru yi sëf salaatu xayru mina nawm salaatu xayru mina nawm moom ku mu ne toq say nopp moom nelaw ya jeex na ndax julli moo gën nelaw loolu la baat bii tekki salaatu julli xayru mina moo gën mina nawmi ci ay nelaw boobu rek la ko yàlla may Alaaji Maalik ne yeneen bi yàlla ne ko wàññi naa la ko déparaat na ñëw na asamaanu juróomeel fekk na ci yonent yàlla Aarona kon wastabshiroo xadimi ña ngay kontaan ci retour ba gis nga xaadimi ale xadimi retour gis nga xaadimi xaaf laam gu liif muy xëcc bi daal miim bu dee xadimi la dafa def xaaf daal miim génnee na liif bi mooy xëcc bi kon xaadimi ca demba xadimi ak retour ba li moo tax Alaaji Maalik biddam mu yéeme gis nga mu ne yonenti yaa ngi bigee ci xaadimi alee ba xadimi ak retour ba Alaaji Maalik ne Aarona asamaanu juróomeel kontaan na ci moom bigeeg moom teralaat ko wàcc asamaanu ñeenteel yonti yàlla Idrissa teralaat ko asamaanu ñetteel yonti yàlla Yuusufa kazalika asamaanu ñaareel yonti yàlla Isa kazalika noonu rek ñu ne nag asamaanu benneel muy fekkaat fa yonti yàlla Adama mu kontaan ak moom béggeewaat ak moom gaa yi ne li Adama di awlu bashar li Adama di bàyyi nit ñi moo waral mu nekk asamaanu benneel moom ci moom la déparé ci moom la mujjeewaatee dooru ñëw Alaaji Maalik nee na yonent bi ñibbisi na voyage bi ma lay wax nii nag fajar la xew maanaam guddi la fajar la jeex gis nga voyage bi li muy gudd jugee Màkka ñëw Jérusalem nangami kilomètre ay 600 nangam kilomètre wala mu ëpp ko wala mu yées ko waaye en tout cas daal kilomètres ya boo ko doon def ndax njëgg bi doon dem day def 3 mois aller dox ba giléem ya seen giléem yi ñu yor voyage bi bu ñuy dem Jérusalem dinañu def 3 mois aller 3 mois retour muy 6 mois waaw diggante Jérusalem ak Màkka ñoom bu ñuy waa Màkka bu ñuy dem Jérusalem di jaay seeni bagage wala di jënd si ay bagage seen giléem yu baax ya ñu yor ak fas yu baax ya ñu yor nga xam ne moo gën ci dëkk ba suñu déparé dem dañuy def aller bi rek 3 mois la voyage bi retour bi 3 mois ndax nag bu ñu ne 3 mois mooy dinañu escale danañu noppalu danañu lekk danañu naan danañu nelaw danañu def yu baree bari ci yoon bi looloo waral voyage bi 3 mois lay dem aller bi 3 mois mooy doon retour bi mu doon 6 mois yonent bi def ko ci benn guddi waaw yonent bi def ko ci benn guddi te pourtant njëkk gi demoon na bu yàgg ba war a dellu si jamono jooju la ba waroon nekk nag ci préparation pour dellu si ci la yonent bi moom jugee Màkka ñëw Jérusalem dem ci yàlla te nag diggante Jérusalem ak Màkka tolluwul asakaay diggante Jérusalem ak asamaanu benneel tolluwul asaka nga war a rombaat asamaanu ñaareel ñeent juróom-ñaari leen doon ci yàlla waaye loolu ñaata nangam milliards de kilomètres la kenn xamu ko Alaaji Maalik nee na yonent bi dem na dellu si na jox nañ ko wax naa la lañ ko jox ñetti mbir boo demee wax leen ñu jaamu ma soo demee jox leen lii ñu ànd si ñun ñëpp ñu jaamandoo ñu yaag ñoom yëpp yéen ci yem yow Moustapha bii nag denc ko yaay borom bu yowmal xiyaamee lii yow yaa koy mu doon sa mbaquus mooy doon li nga xam ne moom la yàllay teralee nag ndax bu duggee aljana ñu dugg aljana mu am urul ay ni ñoo am urul ay ni mu am lu neex ñoo am lu neex daanaka duñ ko faaleeti waaye yàlla nag jox ko beneen grade bu muy duggee biir aljana mooy liwaawul hamdi bu yowmal xiyaamee grade boobu moom rek moom moo ko xam kenn xamu ko nag kenn xamu ko su ma danaa fa tadallee fa kaana xaaba xaw seen aw adnaa ñoom ñaar daal bañ jàkkaarloo awxaa maa awxaa ilaa abdi maa waa gis nga fa awxaa ilaa abdi maa awxaa ñoom ñaar rek
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses. ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijaan yi jaar ci rakkam yi xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaaji Malick ibnu Alhaaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bisu Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi sopp yi ñëpp ñu yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëre woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalifa général Tijaan yi ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaaji Mansour ñoo xam lañ wax ñetteel ba Alaaji Maalik nee na Moustapha Fajar moom nga dégg waykat yi moo di ñaane ba Màkka dem ci Baytulaay dellusiwaat julli ak ñoom ci fajar waaw jiite leen fajar moom la waykat yi di way ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gee la fi jugee sëlmal gee départ dem Jérusalem jugee Jérusalem dem seeti ji yàlla wax ak moom yàlla jox ko teraanga mu dellusiwaat fajar joxe ko kon bi muy ñëw rek dafa tombeeg salaatu xayru mina nawmi Alaaji Maalik nee na waada dellusi na lil ahli ci mbokkam ya zul tasdiqi way aji dëggal ya faasa texe nenu bii ci dëggal biñ dëggal Yonent bi wa diiduhu ñi nga xam ne ñoo ko weddi wala ñi ko war rek waaw ñi ko weddi fii halakin yàlla nee na alak na leen ñu ngi ci alkaande goo xam ne xayru mun xasimi moo gën a métti ci alkaande yi mbokk yi voyage yu Yonent baa nga noonu nag di prix fin Alaaji Maalik ne jugee na Màkka dem Jérusalem jugee na Jérusalem dem seeti yàlla wax naa leen la ko fa yàlla jox dellusiwaat nag ak la fa xew bari na lépp du ko dul attan waaye la fa xew la ma mën la wax rek wax naa la ko nga dégg am na yeneen yoo xam ne moo koy nettalil boppam bu ñu ñëwee na kon dellusi na ci ay mbokkam fajar jot na Alaaji Maalik ne kam fa fekk muy Asid ibnu Waalid la mu wax ak moom ak mbooloo ya mu convoqué ba Alaaji Maalik ne
wa diiduhu ñi ko dëggal faasa texe nañu bii ci rajaane yonent bi ci dëggal yonent bi maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne beneen paragraphe bi incha allah dina la wax nag la nga xam ne moom la wax waa Makka ak lañ ko tontu ak ñaata at la fa def ba war a door a dem nag gàddaay yal na nu yàlla may ñu mën koo fekkee ñu ngi leen di delloo ziar bi di leen baaluwaat xaq di leen baal di ñaan yàlla boole ñu baal di fàttali rek ñoo ngi fii ci suñu chaîne Tivaouane 7 TV mbokk yi télé la buy door jub télé la bu nekk di góorgóorlu ay ndaw séq ko ci njiitalu Serigne Babacar Ngom ay ndaw séq ko di soxla ndimbal di tàllal loxo di ngeen gis numéro boobu mbokk yi lu waaye am dimbalee ko télé bi ndax télé bi kat l'islam lay liggéeyal tarixa cheikh lay liggéeyal kër Cheikh Seydi Hadji Malick boo demee Touba télé ba dana fay def reportage boo demee Tivaouane ma ngi fay def reportage boo demee ca appel ba léegi ñu génne lay archive soo demee Ndiassane léegi ñu génne lay ay archive foo mën a dem ci kër kilifa diine yi télé bi am na ay archive laaju ñu kenn dara waaye nag soxla la ko dimbali numéro yooyu ngay gis ci suufu écran ba boo koo waaye di dimbali rek boo ko dugalee foofa dana am ko jot jox ko gaaña ñu mën a yokk seeni liggéey mën a yokk seeni matériel mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nga juddoo Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina